mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen mbokk yi gis nañ ñu ngeen ñu toppee ci liggéey bi macha allah confiance bi ngeen am ci ñun moo tax ñu it suñu yite saa su ne mooy di wër di leen jox actualité mbokk yi tey dañu ñëw fii ci diwaanu Pikine fekk fii benn ñaankat macha allah mu nekk ñaankatu yàlla ñu koy dalal tey ci émission bi mu waxtaan ak ñun ci ñi muy ñaan mu waxtaan ak ñun parce que boo xoolee jamono ji ku nekk ak sa yitte ñii dañ bëgg tukki ñii bëgg borom kër ñii nekk ci sëy bëgg tu tànk yàlla mayagu leen ko ñii nga xamante dañuy lijjanti ay këyit mu dëgër yooyu yëpp daal dañuy dugg ci yooyu mbokk yi balaa ñuy dugg nag ci liggéey bi ci waxtaan bi dañuy bàyyi sëñ Saliou ñu nuyoo ñu soog a tàmbali liggéey bi mbokk yi daal tey di ngeen gis lu bees incha allah seen site bi di Ndemene TV balaa ñuy tàmbali sëñ bi maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziare bu baax a baax a baax a baax te di leen ñaanal te di sàkku ci yéen ñaan incha allah ñu yemagum foofu rek te kàddu yi di xaar laaj yi. di xaar laaj waaw. loolu am na solo sëñ bi bu ñu ziar ñëpp di ñu xaar laaj yi sëñ bi tey ñu fekk la ci bërëb bi man bi ma dugg si maa ngi ànd ak Habib maa naan ko Habib fii maa ñeme naa dugg ndax xaw na yéene ñu ngi gis macha allah kayit yaa ngi nii ñu xaatim ñu ngi gis suñu fi yooyu sëñ bi ñu dugg ci wàllum ñaan si lan ngay faral di ñaan. waaw incha allah fii dafa nekk bërëb boo xam ne ku fi dugg laa mën a wax ne sa aajo day faju. nga ni ku fi dugg rek sa aajo day faju. alhamdulilah rabbil alamin ci lépp nag. ci anam bépp. ci kuy bëre. ku liggéeyam yàqu. ku wut place. ku koo xam ne dafa déposé ay këyitam. dafa mu dugal ñu génn waat ko delloo ko du am métier. entreprise boo xam ne daa toll ci daanu. ak mboolem jafe-jafe bu mu mën a doon wala feebar boo xam te borom dem na ci fu nekk te mënut a wér. incha allahu bu ñu jàkkaarloo suñu borom dana ko wéral bu soobee yàlla. waaw maanaam ku nekk ci entreprise dem ba war a nekk en faillite wala koo xamante ni dafa dugal këyitam pour wut liggéey ñu tëkkaawoo. maanaam koo xam ne dafa xam nga léeg-léeg nga gis ñoo xam ne. dañuy jël seen alal. investir ko ci entreprise. wala nga gis commerçant boo xam ne. dafa jël alalam. investir ko ci ay conteneur. nekk ci marché bi. liggéeyam di dox. mais ñu dem ba ci digg bi. ñu xeex ko. mën naa feebar. mën naa commencé yàqule. yu bari mën na koy arrivé. su boobaa. bu ñu gisantee nañ ko dimbale. ki nga xamante ni dafa chef d'entreprise la. waaw mu dem ba ci digg bi moom itam. lu mel noonu dal ko. incha allah bu ñu gisantee danañ ko teggi loolu nekkee ci moom bu soobee suñu borom bi. wàllum xeex daal da ngay gis nga nekk ci bërëbu liggéeyukaay ñu lay xeex. waaw kay koo xam ne da ngaa nekk ci bërëbu liggéeyukaay. ñu di la xeex. bu soobee suñu borom. bu ñu gisantee. ndax man nag dafa am lu mu mënewul. mu mënee ma waxantu. waaw waxantu. man mënee ma ko. ndax gis nga fii nga gis nii. suuf. bu ñuy joggi sax buñ ko coppitee jox la ko mu jariñ la dara. fii ñu nekkul sëriñ boo xam ne. dañ naan xaaral ma ñëw. waaw moo fi bari. waaw xaaral ma ñëw bari na. toog fi nga toog nga dañuy ñaan. te ay nit doo nga ci yaakaar. boo waxaale nit ba noppi amuloo dara loo def lu dangay dem wuti ko nangam pour jox. courtier yi rek. waaw bari na fi. ma ciy tegaat ne képp koo xam ne yaa ngi dem ci sëriñ. mu naan la lii ngay sangoo ñeent fukki guddi lay biire. wala ñaar fukki fan. jugal dem. lu tax loolu sëñ bi. ñaan su baaxee bala ngaa jug fi nga toog war naa sotti. jooni. loolu mooy dëgg. may nees kenn du ko dal ku koy mën ak ku koy kuy jéem bokkul ci mooy seen Saliou tey ngeen jomme mbokk yi ñu jëm ci wàllu soxna yi nga xamante ne dañ nekk ci dëkk bi fi mu toll nii bëgg borom kër mu tëlee ñu naan dañ am rabak dañ kii. waaw loolu am na ci ñoo xam ne maanaam rabaleen tey sëy. waaw am na it ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy mais duñ ci toog. rabaleen koy def. dina bëri façon yu leen koy defee. am na jigéen ji nga xam ne sëyagut. day bari lu ñuy dàqe. waaw day bari lu ñuy dàqe. mën naa dem ba ñu wàññal ko alal jox ko. waaw defal ko yooyu yëpp. waaw mu wëlbatiku. génnaat ci sëy bi. te du doon tayeefam. am na jigéen joo xam ne it day dugg ci sëy bi ba pare. rab bi attaqué ko.
waaw sol ko loo xam ne day bëri xadar ba bu tontoo jëkkëram bu dugg lu wàcc ko waaw ndax da koy def benn naqari rek da koy def benn tàngoor waxante ni maanaam buñ tontu du ko tey yu mel noonu nag ku mu nekk ci yow bul soox bul xaar waaw ku mu nekk ci yow bul soox bul xaar ñëwal fii ci Pikine ñu gisante ñu dimbali la ci kàttanu yàlla ak maa xam waaw loolu am na solo génnee leen portable yi ngeen daal leen dégg nga waaw maanaam lu mel noonu ku nekk ci yow bul xaar bul soox bu ko sooxaale dégg nga dina tëj nit dina tëj jigéen ci wàllu am doom dina tëj jigéen ci wàllu am doom waaw dégg nga dana bëri na ñu tëj jigéen dina ubbi jigéen it ci côté maanaam lu mel ni règle bu te arrêté waaw di gis di sotti lu bëree waaw mën na yàqal it jëkkëram ci yu bëree ci côté wërsëgam waaw man naa dem ba indil jëkkëram ay jafe-jafe ci côté wërsëgam waaye lu mën a xew rek buñ ci gisee bu soow suñu borom del su ko dimbale incha allah waaw loolu am na solo dégg ngeen lim développé ci wàllu sëy wax na ci wàllu bërëbu liggéeyukaay wax na ci yu bëri waaye nag dafa am loo xamante ni mooy actualité fi mu toll bii mu yëngal réew mi am na tey jii ci biir wax rek bi ak naan wax nga ba tudd làmb mënta ñàkk nag le 5 incha allah dimanche làmb ju mag dafa muy combat royal ci diggante ki nga xamante ni mooy Modou Lo ak Sa Thiès sëñ bi dinañ ñaanal mbëru làmb waaw dinañ ñaanal mbëru làmb mbër moo xam ne yaa ngi bëri te bëgg am ndam bu soobee suñu borom boo ñëwee ci ñun di nga am ndam mbër muy bëree bëgg am ndam bu ñëwee fii dina am ndam incha allah waaw gars yi dégg ngeen ñun nag waxuñu ay làmbatu wala wax wala nangam déedéet fii xam-xam moo fi ne secret yu wér moo fi nekk ci côté arxuraan ak côté sunguf lépp dañ ko mën waaw xam nga ni dinañ ñaan ne fii laa mëne waaw mais ñun dañoo mën a fépp dëgg la waaw fépp lañ mëne ku mu fëgg ci wet bu nekk rek boo dana ci dimbale bu soobee yàlla kon kuy bëre te bëgg ndam bu ñu gisantee incha allah di nga am ndam loolu am na solo soobee yàlla waaw combat boss waaw xam nga waaw maanaam bari na waaw coow li bari na waaye daf ci am loo xam ne ñun dañ koy faral di moytandiku ak luñ ci mën a gis ndax programme mbër mi ak programme supporter am duñ ko bëgg di ko yàq wala di leen décourager moo tax yu mel noonu duñ ci faral di wax xam nga sëriñ bëri na ay façon waaw am na sëriñ yoo xam ne xaj na ci yooyu seen jëf la waaye man nag li ma gën a mëne mooy jëf nga am ndam waaw man moom laa gën a mëne waaw moom laa gën a mëne mbër moo xam ne da ngaa bëgg a daan bu ñu gisantee incha allah buñ la jàppalee di nga am ndam waaw loolu daal laa gën a mëne ci di tudd di yàq ak di wax loo xam te ne nii waaw man du ma sa façon boobu loolu am na solo mais li ñuy génn ñi naan diwee daan ñi naan diwee daan est-ce que fi mu toll nii ñu def na ay bis est-ce que mën nañ xam ne réellement kii mooy daan waaw xam nga làmb day wëlbatiku moo tax làmb day changé dafa am programme yoo xam ne sëriñ boo xam ne bëgg nga nekk fa nga nekkoon waaw te doo fa jóge da ngay moytu yooyu ndax tey jii loo xam te ne ni programme la buy changé mën ngaa gis léegi ndam li seet ko léegi gis ko xam ne diw nii moo ko moom suba jot ndam li changé ci keneen ndax tey nit mën naa war a daanu tey wala nit war a daan am sarax bu mu bàyyi yëf yi wëlbatiku kii it mën naa bëgg a war a daanu am sarax bu mu def yëf yi wëlbatiku waaw moo tax mbir yooyu daal fexeel ba am sa sëriñ bu baax rek mu taxawal la nga jéem a daan waaye di ci wax nii ñaari day tax sëriñ yu bari fi mu nii maanaam dañ ci am ay jafe-jafe waaw ndax ñu ko wax ñu bari ñaari ay jafe-jafe rek lañ ci am moo tax loolu itam damay dénk ñu ci bëri ñu di ko moytandikoo te itam bu ñu dara kenn bëggul nga nekk ci sa programme ñu am ñu la ci leeralal te accès gul rawatina nag muy xibaar boo xam ne neexul loolu ak tooñ la waaye làmb lu ci gën a kii ñi naan lay daan mbër demoon stade ñii di yóbbu ay bagage takkoo fii kii ñii ne kurus ñii ne sarax làmb lan mooy làmb waaw xam nga loo mënut danga koy wutal ay lay loo mënut danga koy wutal ay lay boo mënul ci làmb dara ngay wax naan boo defee lii boo defee laa boo defee lii déedéet
ñun dañ ne ku ñëw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dana la defal luy daan loolu kese la waaw amul ñu naan ca làmb ja wala ci fii la wala ci fii déedéet loolu ci ñun ñii di ñaan la waaw loolu noonu ci ñun ñii di ñaan insha allah dañuy def ay samp waaw dañuy samp waaw ak ku dul mbër yëpp waaw ku soobu ci jamono àdduna bii bëgg am dara dañ lay defal samp waaw insha allah gis nga tey jii jamono ji ñu toll dafa laaj samp man nag sama mbir moom sama mbir yombul sama mbir yombul mais baax na mais baax na waaw yombul bi mooy maanaam faw nga génnee koppar waaw man da ngay fay ma ñaanal la waaw man da ngay fay ma ñaanal la waaye nag insha allahu rabbi li nga sàkku si moom di nga ko am bu soobee yàlla loolu kay moom man noonu lay liggéey kay gis li nga waaw mu ngoog loolu kay am waaw noonu lay liggéey képp koo xam ne jël nga ma engagement moo xam ngay politique wala loo mën a def te bëgg ci li nga bëgg ci tur wala nga bëgg bayre wala nga bëgg kaaraange boo xam te ne ni yow ku la sànni korte du la gaañ ku tibb sa tànk du la yàqal dara ku la liggéey du la yàqal dara yooyu yëpp wala ku jël saw daal yóbbu ko ndax gars yi léegi dañuy jël sax daal jàmbur di ko yóbbu dañuy jël yëre jàmbur di yóbbu loolu dañ koy def di coppati ci karaw jàmbur di yóbbu dañ fexe ba taxawal la ci lépp lu la nit def mu këpp ci kawam loolu am nañ ko am nañ fi tey gàllaaj yoo xamante ni bu la nit di liggéey day dee la ilaha illallah bu la nit liggéeyee rek day liggéey di nit waaw xam nga fi jamono ji ñu toll nii maanaam boo xoolee ci côté mystique bari na ñoo xam ne xam nga damay dégg gaay naan ñun sëriñ nangam ku ne di wax waaye bëri na ci nit ñi ñoo xamante ni sëriñ leen jàpp fi nekk sëriñ leen jàpp ñëpp waaw am na commerçant yoo xam ne dañuy tëj seen place benn ñibbi waaw ñu suy fa ay yëf waaw ñu dugg na ci place xëy na ubbi place am dugg génn tijji na dugg wàccootoon tijji dugg ci place bi génn jël xaalis bi di sànni tàggoog sagoom doon def ak yeneen loolu moo waral jamono ji bàyyi sa bopp wóorut waaw bàyyi sa bopp wóorut ñun nag duñu ne mën nañ lépp waaye lu wér te wóor mooy képp ku fi dëkk ak say aajo dara nga ci taxaw ba suñu borom def ko comme nañ ko bëggee insha allah waaw ak fan yëpp nag ñu fàttali ci diwaan waaw ñu fàttali ci bu Pikine tëri bees numéro téléphone bi 77 515 71 58 77 515 71 58 Serigne Saliou Jabaay di seexub Sëñ Fallu nag waaw Galas Baye Mbène waaw ndeysaan mu ngi nii waaw ci la ñuy tibb ndeysaan waaw ndax ñun waxuma la ñu téye lii waaye tàllal loxo rek dañ ciy def effet tàllal loxo kese dañ ciy def effet maanaam dañ ci réussir nga ñaanal toog nga dem sa waaw ñun bu ñu wërtoon ñu dara du fi ñuy woon ñun képp rek buñ tiflee mu sotti waaw dama jàng la ak barke bi lépp dañ koy liggéey xam nga fi mu nii gis nga mbir yi du bëri di caaxaan mbirum sëriñ loolu nekkul ne ku jóg rek dugg ci sëriñ sëriñ ji loolu fii am na sëriñ soo xam ne dañoo laaj ñu leen di ñaanal ñu ëpp sëriñ si ay jafe-jafe ñu ëpp ay problème gis nga sëriñ xam-xam dañ koy wuti waaw man dama jéllale sax kuy ñaanlu waaye ku bëgg xam-xam te mu yitteel la ngay sëriñ te amoo ko soo dikkee ñu jëflante si ak boo bëgg la ilaha illallah waaw boo bëgg nag ndax gis nga xam-xam ñaan du garaam bu rafet du jagi toog sa client wala nga rangale say bagage du rango du loolu ñaan xam-xam la secret la danga war képp ku ñëw ci yow nga woon ko lu leer loolu mooy ñaan sëñ boo xamante ni yaa ngi ñaan tax amuloo dara boo dikkee ci ñun doon la dimbali ci secret lii nag waxuñu ko pour ay kii ndax kii ñu tiim waaw doo wax kay lii dégg li wax fii rek après mu nekk loo xam ne lu leer la waaw ndax ñun sax xamuñu ay waxantoo man ay waxantoo yooyu man xawma ko waaw képp koo xam ne da ngay ñaan
sax te am ci ay jafe-jafe. soo dikkee daan la teg ci yoon bu soobee yàlla. incha allah waaw. sëñ bi gis ngeen kàddu yi mu fi wax macha allah am na solo dañuy bàyyi nag sëñ bi nga joxewaat adresse bi joxewaat numéro bi ak kàddu bu mujj gi. maa ngi gis fii sunguf ci la. waaw bii sunguf bi nga gis nag. dafa am yu ma àndal. ci alxuraan. am na yu ma àndal. des na ko sangoo nii ndax bii fukki sunguf ak ñeent la. moom lañ jaxase ci xam-xam la composé ko. waaw mu ànd ak saari alxuraan yu am doole. yoo xam ne barigo bi mu ngi ci biti. day secret nag da di kenn du ko tas moo tax. waaye kon ñu wax ni mu demee yëpp. bi may tëjee nag mooy. képp koo xamante ni da nga bëgg. ay listixaar rek. yu mel noonu waaw dama koy def waaw. képp koo xam ne bëgg nga sa programme daal nga xool xàmmee nangam. yooyu yëpp it ku ko bëgg dana la si dimbale bu soobee suñu borom.